momenti de treballar que bon, som una ciutat de 24 de cada, ha passat tot el món ara. Jo li he fet una família, m'ho he parlat de res. Te parla un pari que no va a quedar ara. Ten bo, jo no ho he dit, un dit, ha fet un dit, la capilar de parla de parla. Que va a quedar els dits de bo, capilar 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 els dits de bo, Ne vuole dedicare la sua forma, vuole espandere la sua società, vuole andare a settimana di prima girare, vuole rimettere il cuore di guardare. National des professionnels du bois. Il y aurait encore la mutuelle sociale nationale des artisans. Il y a des flux magnétiques grands. Il y a des flux qui ont été faits par l'artisanat. Le ministère de la Souffle de la Préfère. Mais à chaque fois, nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons accompagné. Nous avons un projet pour nous aider à nous aider. Surtout les mairies, nous avons dit que l'État est le bon. Fexé ba mairie mën a def l'équipement bu bëri parce que dina am loo xam ne lu bëri dafa dugg ci keesu mairie day achète mairie mooy tax bu buggee ñoŋal ay dépense am bu defee prévision parfois du ko mën a matal waaw loolu dafa norm bi ci am am solo la moo tax maire signé nañu arrêté bu yónnee ni carrément commission bi teg nañ ko ba ñu ci bëri ñu nekk fi am ne si lañ bokk te fii ak ay ci ay fan yi dem jëm dinañ ko commencé. Parce que commencé na dañu bëgg yee population ci fayu impôt yee ci yee tamit ñi nga xam ne ñoo fi dëkk mooy commerçant yi ambulant yi ñëpp bu ñu fay impôt fan lay dugg ñu expliqué leen ba ñoom ñu sañ di fay impôt parce que bu ñu fayalee patente fay ñu lu bëri mais lu keesam du mun a am dara
léegi ñu limu bëgg def du ko mëna def mo tax may wax toujours ni ñun dañuy accompagner bi ci walu formation di yéta ñu askan ci lu bari ci walu tamit nek ak dëkk ak dëkk way duma ci sori mi mère wax na presque di ci am yu man dama ngi leer ci rek en tant que collaboration buñ def entre le forum civique ak tamit ak mairie ñun duñu ay ennemi état duñu ennemi mairie ñun alerte lañu def ak veille parce que monsieur le maire niko ki ñi ma jitu waxe li ngeen def ci ay fan yu bari bimu nekkulé maire comme ni ngi ko waxé rek soblé ak ciép ak doulin daf ko doon may étudiant luñ bëggu organiser wala yeneen di ci jappu té fek nekkul maire ko loolu je pas tax ñuy wax li wax moy bu ngi jappalé maire né ko maire fi fi dess na mom limu wax man yaakaar na ci gëna am solo moy lu mu ci wax moy cadre de vie cadre de vie lu am solo parce que am na ñeñu ñoo xamné dëkk nañ grand mais soxlu ñu ñaan dem soxlu ñet gëna xala ñu dañ soxla mu ñu continuer di dëkk grand té li leen koy xañ rek moy cadre de vie je crois que impasse bobu ak moy thérapie ak yoon bu su pas maire bu ci andé ak ñi mu wara andé yépp parce que c'est pas parce que comme ñu ko waxé da ngay dëjëti population bu nga jappul du sot da fa la sensibilisation du parc du population ba nga xamné maire bu défé ligéem ci ginnaw bu défé ligéem ci ginnaw ñu mëna pérenniser li ñi def lolu lu am solo maire bu défé une fois quatre fois jusqu'à 10 fois di téggé ci ay nit population crise bi fi nek nit ñi soxla di jaay zone 7B lu mu xat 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 lu melni su amé force la ñu tok ndax té ñun ak maire 2017 ba léegi bi mandat mo jëlé mandat tombé yalla def mom mu nekk maire bari na lu ñuy échanger bari na lu ñuy jëfé ci ay conseil am lañ koy jëfé sa yu ñu ko soxla du ñu jël rendez-vous dañu ñëw rek wax secrétaire am dañoo soxla maire mu ne yexi le mu jox ñu nak 2017 ba légui ay conseil yo xam ñun mom la ñuy jëfëndiko te bokku nañ ci zone yi nga xam ne gannaaw bañ ko jëfëndiko ñun ñoo gëna rañéku à travers Dakar 2017 ba légui ñi ciwul suñu compétition yi mom xam na ko ñi fi nekk ñi ciwul xam nañ ñun ñoy def final yi gëna mucc ci ay fi à travers Dakar ay yalla def na gannaaw bo mu ci duggalé loxom ci jappandal ay conseil yom ak ay orientation tamit tax na ñu réussir ko sur le plan santé mère bëgg na li nga lim bëri na torop mais dafa am lo faté na ci réalisation moy dañ koy rappeler nabétan covid buñ koy wax à travers le Sénégal yow ya tax fi lañu installer plateforme fi lañu convoqué AIC fi le professeur di jaxata ñëwé ñu koy jërul la ba Sénégal ñëpp diñu wo man mu xéw mi ñëpp diñu wo diñu laaj da yalla ak yow tax té tay ci ni xeyna bu ñu ñëwon laaj xeyna mu ngi tégal état bi ci yoon bo xamné buñ ko utiliser covid bi yalla dina dogal mu gaafé jeex té lolu ci jappandal bi ci sa jappandal la sa réalisation la kenn mënu ko dindi dila wax tamit ni dekk bi dafa jaxé metti na torop social mu no dajal lepp e li gëna sonal doomu aaday moy fajj sébar fajj e mé dila wax ni ñun ak yeen ñoo bok jangor moy fexé ba sunu askan bi wër e gis na yoon bo xamné xeyna buñ ko buñ ci jappé askan bi dina soulager de santé communautaire mënoo jëlal ñëpp ko cotiser leen mënoo mais dañu ñaax nit ñi ñaax askan bi informer leen sensibiliser leen ba nga xam ne dinañ jublu foofu tey soo cotiser 3500 at bi yëpp soo buggee faju li si ëpp si faj ñu jël dañu ko jël en donc je pense que ci lolu côté bobu je pense que ñoy leen japp mu yeb mais li ñeuf bari na le moment woni dañ def bilan bo xamné buñu jëfé ana film ñukoy xol je pense que lolu amna ci solo espérant aussi bu HM Grand Yoff bu juma parce que bo dem HM Grand Yoff seen juma ji suuf kassalo won tay moy fi ñu julé yi bu julé ay neew suuf kassalo won
tay dañ ko defal bam rafet pafé ko bu am xew lu ko def parce que grand yi ñu ci moy da keuy do xat il faut gaay utiliser mbéd ni pour mëna fex motax ñu fexé da na le maximum possible ñu mëna pour ki même symbole aussi bo démé utiliser symbole di ko rep dañ aménagement bu ñu soufflé won aménagement defal ko lool na moy konné ba station pardon inshallah dañ ko yegg juma grand yow mag bi mo juma mo bu nek côté canal bo aussi bo dugues bi aménagement rafet defal ko pafé ko mo ni fa ñew di jaamu yalla ko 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 akam ngal